asalaamaaleykum maa ngi nuyu Sénégal yëpp saa bi Seck ñu gën maa miin nag Seck ak Mouss événement bi jàll fan yii ci gannaaw muy gis Mouss fii Touba tey nag dañoo ñëw Dakar ngir xeex mbirum góor jigéen mi nga xam ne moom la tubaab bi gën du xeex ñu wane seen soutien ñu ngi xëyee ba Touba nag dara indi wuñu fi manifestation bi moo ñu ko indi di wax ne mbirum góor jigéen moom duñ ko nangu fii góor ak jigéen duñu warante ci biir réew góor na nekk góor jigéen nekk jigéen jigéen ak jigéen duñu ko warante ndax loolu jëyee la joo xam ne tey bu tàkkee suñ kaw la jëm ñun Sénégalais yi kenn ko ne am na part de responsabilité donc ñëpp xeex parce que lii xeex ko jaamu yàlla la parce que am na nit ñi jiitu woon ñoo xam ne des nii lu mel nii lañ doon def di ko bàyyi bayal fa yàlla mujj ñoom kenn ku ne xam na ko daa mu gis jël suuf si tourné ko seen kaw Sénégal dama bëgg tourné suuf waaye taw bu bëri sa at ñu ko ñun bu tawee taw métti rek ñu kenn ku ne di jooy naan sama managaak sama taay bu fu ko ndoxam taw mu jëlee bu at ab taw bu bëri nag mën a attan defal ci suuf kon nag buñ ñu fontoo moomuñu réew mi réewum Serigne Hadji Malick la réew mi réewum Serigne Touba la réewum Mbaye Niass la réew mi ay mag ñu baax dañ fay nekk xeex ko ba suñu borom defal leen ndam kon nag duñ nangu ay boy ndaw jóge fi naan da ngay def mbirum góor jigéen duñ ko leen kon nangul parce que mbirum góor jigéen ñu koy def xaalis doog nga lañ ci bëgg ak bës ab xaalis ak bës ñu ko jëlee ci réew mi bu bëgg ab xaalis day wuti entreprise dem taxaw wut sa allié ngeen liggéey wuti xaalis waaye bëgg lu yomb tax ngay def sa bopp góor jigéen ñu ko nangu dañ koy xeex nag jusqu'à bu man Touba laa jógee te tey suñ ko woote waat suba pare war naa pour ñëw parce que man Touba nga ma dëkk cigarette sax amu fa dara lépp lu bot nañ ko fay aaye kon li ñu indi fii ñun pour réew mi moo ñu indi fii parce que fee ñu dëkk loolu amu fa waaye nag dañoo xam ni maanaam combat réew mi la kon nit ñi ñëpp jàpp amul laayeen amul xaaja amul tijaan nit ñi ñëpp jàpp bu kenn xeeb sax portage sa vidéo ngay vidéo bu ndaw portage ak sa mbokk sa boo kenn xeeb bu WhatsApp boo bokk di ma waxtaanee di sensibiliser maire yi ak gone ndaw yi bu kenn yàkkamti ndax maa ngi nii fa ne sa gannaaw kenn xamuma ba ci dem laa jàpp am mus Sénégalais yi jàpp ne wax yaa ngi dégg yow portage bi audi plateau yi xam ne bës man ngaa am ci rawat man am naa bës bës mi am dara ñaaw ci man maa ci mus ma ma tooñ nekk sama alal ma jàpp ko dóor ko garde à vue mu neex Sénégalais yi ñu invité woon ci rajo ak télé yi fii ni maa ngi tabax kaaf ci sant nga war a tabax def ko coulage te loolu lépp moo ko amee grâce pour Sénégalais yi waaye di ko sant muus amul ma koy wax maa ngi leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla combat bi yàlla na ci yàlla def ndam Serigne Babacar Sy Mansour mooy ñaareel ci ñi ñuy tudd waxuma la ñun ànd sàmm jikko yi ñu ñëw ci moom mais laataa ñuy ñëw la toog déclaration fu ne mu def ko xoolal lu toll ne cérémonie officielle la gàmmu Tiwaawan ministre intérieur toog mu joxoñ ko baaraam ne responsabilité ngóor jigéen ñi ci gën a am responsabilité mooy état du Sénégal ne leen jël leen ci matuwaay ngóor jigéen na fi jug yemu ca ànd sàmm jikko yi jug di soxla signature xalifa yi te ñu njëkk a joxe signature am la bokk bi ñu ne daje bi war na am talaata ji weesu le recevoir waa ànd sàmm jikko yi ne leen bis ni ki tey bind leen ma bokk naa ci ànd sàmm jikko yi lu ngeen di def maa ngi ci ànd ak yéen lii wax dëgg fa yàlla doy na satisfaction kon ñu ngi sant sunu kilifa yooyu bu ñu tuddee ñaar ñooñu mu yóbbaale ñëpp waa association islamique sax gouvernement bi war a bàyyi xel lii première fois ci histoire du Sénégal ñu gis benn cause boo xam ne ñëpp a manqué ñëpp kenn desul waa jàngu bi bañ waa jàkka ji bañ ba ci waa bois sacré ba nga xam ne gëmuñu jàngu ba gëmuñu jàkka ja gëmuñu diine ci tënk bañ première fois mu am ci benn cause bu ñuy xeex ci Sénégal te am na ci lii di bañ ak ngóor jigéen bu lu mel noonu amee nag wax dëgg fa yàlla utal nañu lay sunu gouvernement bu fekkee lay dong la bëgg wax ak waa Nations Unies ak seeni financement wax ak Joe Biden ak pression bi mu wax ne bu ñu bëggul ak bu ñu bañee ngóor jigéen dana arrêté ay financement na leen wax ne leen waa États-Unis waa Union européenne téye leen seeni milliards ndax sama population bëgguñu ngóor jigéen utal nañ leen lay ndeyam bëgg nañu lay nañu téye seeni milliards nañu téye seeni financement te ñu bàyyi ñoo suñu pas-pas moo ñu gënal lu ñu am suñu dignité moo ñu gënal lu ñu ndax li ñuy dundal du ñoom maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaqin li ñu yor day jeex mais li yàlla yor du jeex wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh manifestation bi tey ci place de la nation mu tuddee ko woon place de l'Obélisque lu tax ma ñëw fi tey mooy am lu ma metti am na ñoo xamante ni xëy na bëgg nañu ñëw mënuñu ñëw parce que xëy na am na lu leen gàllankoor waaye képp kuy jullit képp kuy sénégalais même nga bañ a nekk jullit mais nga am loo gëm nga gëm yàlla
yow nga xam ne nit nga nit ñaay nga am nga personnalité humaine am na looy bañ am nga dignité humaine ah ñooñu ñëpp ñoo ngi naqaru bés lii tey moo tax nag tey ku fi teew ak ku fi teewul yëpp nekk doomu aadama di jaamu yàlla rawatina nag jullit ñun nag man xam nga lu ma metti li ñuy wax Sénégal ñun pays musulman lañu te pays musulman boo xamante ni li nga xamante ni ñoom la gën a bon fa tubaab ya moom la ñuy def fii léegi pour lan ñu koy nangu Sénégal nag suñu njiit yi dañoo aaye bu ñu demee ba war a wax bu ñu wax dëgg dañ koy raayal góor jigéen gi na fi jeex état bi ku taxaw ba ngay dem da ngay dem ba France doo wax jàngoro ji de mais da ngeen leen di raayal seen ginnaaw est-ce que gis ngeen forum bi passé ay DTS xam ngeen lan mooy DTS maanaam dëkk bu leen neex la ñuy développé kuñ koy joxe yar ku ne gis góor jigéen sa koñ rayal mu dee amul police amul dara ray mu dee état du ko faj ñun ñoo koy faj. doole bi ñu wane nii tey ak mbooloo bi nga xam ñoo génn nii tey ñëw fii si place de l'Obélisque suñ ko defee ci biir urne yi rek voté incha allah rabbi Macky Sall lañ bëgg mu jógee si réew parce que ba nga xam ne nii lii yëpp lañ ko yóbbee Sidiki Kaba Abdoulaye Wade moom moo doon défendre góor jigéen moom ñëw di ko def si ministre moom moo doon toll Macky Sall xam nga nguur bu ñu yor sénégalais bu ñu jox te moom fàttali woon nañu ko avant mu yor te waxoon ne Firawna ak Moussa soit que fàttali woon nañu ko ñëwaat tey ñu dund comme loolu kon mu vraiment sénégalais dañ maa ko taxaw ba mu dugg ci biir urne yi voté ko mu jógee si réew waaw góor jigéen daal na jóge Sénégal ak li ko wër loolu daal moom fi tax a taxaw. noo gisee taxawaayu sénégalais yi. kontaan lool ndax Pastef bi ñu am nii buñ ko yàggee taxawee rek lépp lu ñuy xeex dina ci am ndam parce que mbooloo mooy doole. sunu njiit yi suñu njiit yi moom li may wax mooy ñu bàyyi xel képp ku nekk murit buur yàggul ay moment la rek yàgg dinañ fi jóge te bu ñu deewee dinañ ko layoog suñu borom waaw li may lancé gouvernement bi bis bu ñu fexee ba assemblée nationale ñu voté lii ma xam ne gouvernement Sénégal ñi fa nekk ñëpp duñu ay nit loolu moom bu jàllee rek ma xam ne gouvernement Sénégal ñi fa nekk ñëpp duñu ay nit sa dernier kaddu. dernier kaddu bi mooy di sant sénégalais yi ci taxawaay bi ñu taxaw di ñaan yàlla ñu yàlla defal jàmm Sénégal te góor jigéen yàlla na ko yàlla jëlee Sénégal. sama teewaay tey bi mooy teewaay Sénégal ma ñëw teew fii di fekk ci mbégte waaye yow dañu woon ne nakari si li dara si ndax may ba ma nee nii bu fekkente ne lu mel ni am na jullit yi jéggiñu si jullit yi taxawuñu si jullit yi wax lu leen war yàlla dafa leen tegal loo xam ne dañ ko defoon yoo xaw ma loolu yàlla indi na leen bugal si wàcce bugal seen kaw kenn mu tuur woon yaa am fitnatu sa wattaqu fitnata laa tusiibanna alladina zalamu minkum xaassa fitna day jël yëpp day laal yëpp mais mbugal bi nag day jël li nga xam ne ñooy si tamit al fitna te am wala azab da xas walakin bu fekkee ne ñu gis nañu lii ñu nopp ñu toog mel ni gisuñu mel ni dégg mel ni dara xew bis bugal yàlla wàccee keroog bu yàlla wàccee xeer si kaw waaye yéen ci yéen ñu doon ñu ëlbal suuf si Jibril dafa ne yëkkati suuf si boo waa asamaan ak yi dëgg yu ci ginaar yi ak suñu xaj yi ëlbati fa ja'ala aaliyaha saafila wa amtara alayhim hijaaratan min tiinin sawwaa yàlla dafa ne xeer yooyu mu tane xeer yooyu mu bëggal waayu lu di ko doon def yoolu xeer yooyu ñu ngi foofu ba léegi dañul soriwul wa ma hiya min az-zaalimiina bi ba'iid soriwul tooñkat yi ñu yëg nañ ne dafa ñëw fi woon ne sama naata ñu nekk Sénégal yi yëpp ñu nekkal ñëpp ñu nekkal jullit yi ñu nekkal jullit yi yëpp du ngor du diin du jikku kenn koo xam ne gis nga lii day xam ne suuf bi la yàlla yëpp bandi la mujj bi ma yàlla lay koy sant di leen gërëm di ñaan yàlla قل إن كان أباكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله yàlla na ne fekk l'islam alal moo la ko gënal l'islam sa kër moo la ko gënal l'islam sa jabar moo la ko gënal l'islam sa baay moo la ko gënal yàlla nee na toogal ba sama mbugal ñëw sama mbugal bu ñëwee kenn du si mucc wasalu anil qaryati allati kaanat aadiratal bayri iz yaduuna fi sabt nañ moytu yàlla mu ngi def avertissement si doomu aadama yi l'islam nag yàgg na am ndam de waaye tey nag dañu wane suñu bopp ñu ngi gërëm ñëpp di gërëm ñëpp rawatina mooy suñu sang yi suñu kilifa yi si taxawaay bu ñu am bu rafet bi asalaamaaleykum